ayca moo ngi noonu ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di leen jox seen wàccuwaay di leen kontaane bu baax a baax di nuyu mbokk internet Lutte Motivation te nag ñu ngi fi nga xamante ne moom Maris seet si champion seet si ndaanaan seet ki nga xamante ne mooy seet Falaye Baldé muy Jacob Baldé mu nekk ndaw di def ay preuve am ci làmb di def ay joloore tey ñu seet si ko fa seen waxtaan ak moom ci lu bëree bëri ak koor gi waaw di baalu ñëpp ak di leen baal di leen ñaan yàlla di leen ñaanal yàlla nañ ko fekkee déwén dama koy jox kàddu gi bu ko defee ñu wéyal waxtaan bi le grand champion maa ngi lay ziar. delloo ziar bu wér a wér a wér di wax auzu bilaahi bismilaahi inna waani yàlla ginnaaw bu ñu sant yàlla julli ci yonent bi sant suñu ñaari waajur di baalu ñëpp àq te di baal ñëpp àq ci weeru koor gi waaw di nuyu ñëpp nag rawatina waa Pikine di nuyu tamit waa Maris gi ma dëkk di nuyu ñëpp. tey ñoo ngi la fekk fi nga xamante ne mooy si café gi. waaw café gi fii lay toog comme que demuñu Pikine ñu ngi fii ñu ñëw toog ci café gi rek. ñëw indi ko fii Maris café gi. aw fii laa ko fekk sax dawaa ñëw rek bokk ak gars yi rek gars yi ay Baye Fall la mooy loolu. Jacob Baldé ak waa Maris lan moo leen lii. waaw dama ñëw ñu xajal ma boole ma seen bopp mel ni fii laa dëkk dematuma sax Pikine lu bari rek si fii laay passé sama journée ma jaral leen lu ne tamit moo tax mu ngi noonu dayoo wàccee seen bopp daal ba wàccee sa bopp ma ànd ak ñoom. na dëkkin bi yomb na. waaw yomb na torop ndax xol yi la rek si xol yi la xol yi su baaxee rek dëkkin bi day neex te fii moom dama fay fekk ay Baye Fall ay góor yàlla dëgg sax. Jacob Baldé ak koor gi nan ngay dundee koor gi. waaw comme ni ko ñëpp di dundee rek waaw woor ba heure ndogu ñu ndogu rek. parce que xam nga dañuy dégg gars yi ne mbëri ñemewuñu li nga xamante ne mooy xiif ndax loolu di nga ko dëggal. man su ma ndogoo ndoguwaat laay lekk rek su ma juum. boo su ma ndogoo. ndogu jotaat rek laay lekkaat. lay wax ni. waaw loolu laay dund. kon daal yow boo ko ci mbër yooyu noonu. non man sans koor sax damay woor. sans koor damay woor. aja am na solo Jacob Baldé tey ñu gis li nga xamante ne mooy làmb ji yaa ngi def say preuve tey di balaa ñuy dugg ci li nga xamante ne mooy arène bi Jacob Baldé ak mbapat yi Jacob Baldé fan ak fan la bëre mbapat. ren moom presque bëri naa fépp de waaw bëri naa fépp territoire Sénégal bi yaakaar naa ne fu ma bëriwul waaw bëri naa fépp ci mbapat moom. mais tey yan mbër nga affronté ñoo xamante ne ràññee na leen ci li nga xamante ne mooy lutte avec frappe. wallahi loolu yóbbu ma fa sax di wax kii la dem pour compétir moo ma fa yóbbu mais bëri naa ay champion presque ren moom bëri naa champion yëpp. mais lan moo la gën a poussé pour nga ba tax na nga bàyyi li nga xamante ne mooy lutte avec frappe bi dugg ci li nga xamante ne mooy lutte simple bi dem dafa wane sa bopp. non man lutte simple xanaa léegi la lii bëri rek caméra yi bëri internet yi bëri mais yàgg nañ cee wàcc de yaakaar naa ni suñu carrière lépp lutte simple lañ ko def dañ doon toog ci àll bi ay 3 mois sam papa di ma woo naa ma ñibbisil doy na. tey ji ñu gis li nga xamante ni tamit mooy arène bi yaa ngi def say preuve Jacob Baldé est-ce que mën nañoo wax premier combat am kan la am. Waliyaan bu Grand Médine sama juumul. jour combat Tyson gin gi neew sama juumul ak Tim Timon jour boobu laay njëkk a bëri ci làmb. mais sa premier combat arène buñ la koy annoncé sa coach naan la am nga combat arène lan la def. sam papa ma ko wax boobu yaakaar naa ne 2 semaines la woon de fekk maa ngi woon ci mbapat yi nii rek mu woo ma ne ma ñibbisi la am nga combat bi 3 semaines la def xaw ma 2 semaines daal juste pare ci laa jëlee samay bagage ma ñibbisi. naka la ko bëri loolu yan conseil la jox. non joxuma benn conseil boobu dama bàyyi rek ba dem jour boobu moom conseil ba xanaa sama 2e combat yi 3e yeeg yooyu la may conseil mais premier combat bi moom xam naa dama doon xool rek. yow daal yaa bëree sa stratégie. non bëri bi bëriwul est-ce que mën na seconde arbitre dana pirip ma coqaas ko mu mel ni luy fayu paqueté ma tël ko ànd ak moom. loolu dong lañ bëree ma daan ko. mu nekk sa première victoire. nga daan ñëw koñ ba. riir bi affaire yi yaa ma gën a xam fukk yi commencé nag. dëgg la yaay bër yaay lii. mooy loolu.
nga am loo sentir sa xel dem ci mbëri. ñu commencé di entraîner comme nii mais commencé waale tamit di duggaale si yeneen vibes si yoo xamante ne waruñu woon après ñu amaat deuxième combat. nga kon na nekk say dynamique de victoire di daan def say preuve ci la. deuxième combat dañ maa daan. waaw. sama deuxième combat Dame Suguer moo daan. mais tey jii nii lan moo la gën a neex si sa maam loo xamante ne expliqué nañ la ko. baaxam bëgg nit ku ñëw mu def la ni doomam waaw loolu moom dañ cee teg seen bët nekkul lu ñuy expliquer sax mais luñ dund la loolu dong moo ma neex ci moom lu mu mënoon soutenir doomu aadama waaw joxoon cër nit doomu aadama daal loolu ma gën a neex ci moom. ayca ñu ñëw ci sa dernier combat sa diggante ak ki nga xamante ne mooy Ndigal boobu combat nan nga ko doon waajee ak nan nga ko bëree. waaw nuñ ko bëree rek ñëw di attaqué rek ba yàlla may ko ndam ko félicité bu baax a baax a baax. ndax Ndigal bëreeg moom yomb na. waaw yomb na kay si yomb na de ndax bëri na moom ak jàmm ak salaam ba pare génn seeg jàmm. nga jël mbër moo xamante ni dafa toog plus de 3 ans 4 ans bëriwul. non sam papa ko jël man du ma jël samay combat man sama combat su taxawee rek sam papa ko jël. man dama entraînement la am bëri ji xaw ma ci leneen lépp sama xarit yee koy dox sam papa. dafa mel ni Ndigal expérience la joué foofu sa diggante ak moom. waaw waaw. boobu moom nga bëri lépp. waaw ba taa bi des lu dul mu daan ñu. mais dañuy sant yàlla bu baax a baax a baax xam ne daan nañ daan ay doomu jàmbur ñuy dem ñibbi moo tax amuñu leneen luñ ciy def lu dul sant yàlla rek. boobu da nga bëggoon lamb ji jeex quoi. waaw bëgguma ko woon daan par ay avertissement am na 4 avertissement wala am na 5 avertissement jox nañ ma victoire dama ko bëggoon daan ba toog ci bopp bi mais jaam ak pexe bi yàlla ak dogalam dañ ci sant yàlla bu baax a baax a baax. ci biir combat bi sax gis nañ Ndigal moo la ëpp ay avertissement mais dañoo dem ba benn moment ñu gis la da nga bëgg a jeexal li nga xamante ne mooy làmb. waaw comme nu ma la expliqué rek bëgguñu ko woon daan par avertissement moo tax mais su ma téewoon sama bopp moom mu téye boppam temps bi day jeex ñu yëkkati sama loxo. bu nga ñëw si stade bi gëmoon nga ni kii du ma yàgg ak moom. waaw malgré ni ñu ñëwee sax nu ñëwee ci làmb ji sant nañ yàlla daal bu baax mais xam ne bu baax a baax a baax suñ ci dee ko dëgg kii du yàgg ak moom mais day sant yàlla rek xam ne làmb la moom ndax làmb moom lépp a ngi ci. nee na expérience laa ko gañ. su ko deexee wax loolu. waaw parce que gaje dama ba pare. nee na expérience damaa yàgg attaqué ñu may nax léegi damay téye sama bopp bu ko defee ñoom ñu ñëw ci action yu ñuy tànte man ma nax leen daan. dëgg wax na dëgg. ndax boobu làmb après am na leneen loo xamante ne tey jii nii. waaw jàng naa ci bu baax a baax a baax. làmb noo amee victoire rek baax na. loolu moom jàng naa ko si. noonu nag. ndax bu nga jógee ci làmb jooju ndax am na promoteur yu lay woo di la proposer ay làmb. waaw dañ may proposer rek mais benn du si ànd. comme ñan. bëri na proposé woon nañ ma fa ay Tafa Mbër ay ñoom Tidiane Faye ñëpp mais kuñ ci wax rek doo d'accord. mais gars yi fan yi ñoo ngi ci réseaux sociaux di am benn mbër bu ñuy bëgg jox ki nga xamante ne mooy Sokh Baldé muy Niang bu Ndaw gars yi ñoo ngi koy TikTok waaw di ko dugal ci statut yeeg yooyu noonu. yaakaar naa man def naa si vidéo sax nekk ko ma ci fay 2500 ma bëri ak moom tamit wax nañ ko mais nee na dafa nekk ci contrat. waaw. ku la fay 2500 nga bëri ak Niang bu Ndaw. waaw loolu laa waxoon de ma juum si vidéo bi. tey jii lan nga mën si Niang bu Ndaw. waaw yow xanaa du ma mbër muy mbër. non mbër nga kay. day pare ba pare rek su wéetoo dina xam ku nekk dina xam nit nu mu mën si moromam. daanaan nga champion nga mais dafa nekk mbër moo xamante ne mbër mu saf saabu la ndax di jël ko bëreeg moom ndax dina yomb ak xeetu entraînement yu muy entraîné. waaw champion la moom champion la dañ koy nangul champion. waaye xam nga maa moom waru ñëw bëre. waroo leen bëre. waaw non non comme nii laa suñu combat taxawul. waaw ma nekkee di wax ci moom sax day mel ni dañ ko téel dara wala day am lu ñu ko jàppal. dañ ko waajal daal. te suñu frère la dañ koy jaalal jàmm rek. dëgg la bëgg làmb ji neex rek sax moo tax ñuy cité turam. dëgg la waaw moom mais yéen ñaar ngeen war a bëre. waaw fii. combat bu neex la. déggoo man la bëreeg samay morom moo ma gënal fukk junni yoon bëreeg ay paa yoo xamante ne soo leen daanee dañ naan xamoon nañ ko suñ la daanee nag dañ naan cam
dëgg la yaa ma gën a xam. mais tey yéen paa yi bu ñu la ñëwoon ne la ah Jacob kaa may la chance kaa ñu bëre. Tidiane Faye xanaa. Tidiane Faye. waaw moom su ma bëggoon may chance moom damay sawar a bëre ak moom mais à part moom yaakaar naa ne bëgguma bëre ak benn mag samay morom rek laa bëgg bëree. instant Tidiane Faye. kese comme koo xamante ni bëgg naa bëre ak moom. Tidiane Faye. waaw à part moom samay morom rek. ñu fi nekk ñu ñuy tudd rek. mais victoire la nag de. waaw victoire la mais am na ñoo xamante ni man bëgguma ñu nekk sama palmarès na ma yàlla jégal sax. waaw. bëggoo ñu bokk daal ci palmarès. non maa ngi nga dem ba xam ne ñu ngi waaj a bàyyi bëre. waaw wax dëgg fa ne bëgguma ñu bokk samay palmarès. mais loolu day riisal palmarès. non. mais coow li bëri na fan yi Pikine ci diggante supporters yi di wax fii yéen supporters yi di wax fii kii moo war a bëre ak Modou Lo kii moo war a bëre ak Modou Lo Jacob en tant que doomu Pikine en tant que jarbaatu Ama en tant que frère ki nga xamante ni mooy Boy Niang yooyu wax boo koy dégg na la lay def. xam nga fii adduna bi yàllaa fi ne te lu yàlla bind sa jë mu lay neex da nga koy am mu lay naqare da nga koy am jarul daw ba dee jarul def dara na nga xam ne lépp yàlla la rek te ñun ñoo bokk Pikine. Ama jël roi des arènes bi Pikine lay ñëw Boy Niang jël roi des arènes bi Pikine lay ñëw ku si njëkk a bëre Modou Lo baax na. waaw ñoom ñaar ñëpp ay doomu Pikine leen ban couleur lañuy représenté. waaw kon jeex na amul xëcc ak ñoo dégg yooyu noonu supporters yi xëy na ñooy demee xër rek. ñii bëgg Boy Niang jël couronne bi ñii bëgg Ama jël couronne bi mais nañ xam ne couronne bi ku ko si jël su defee ci yow at ci lay yem wala ñaari at ci lay yem jarul ñaawoo jarul xiiroo jarul ŋaayoo nañ delloo xel yi ci yàlla fii nit mel na fi num sa presque suñu maam yi fi jaar ay ñoom maam Double Less maam Mbaye Guèye Doudou Bakassar Mbaye Guèye kii maam Gorgui Ndiaye Boy Bambara gis nga leen ñoom ñëpp seen carrière jeex na te ñoom ñëpp luñ doon xëccu instant yi ñu ngi koy rëccu waaw dañ delloowaat xel yi ci yàlla rek xam ne yàlla moom lépp. gis nañ Ama Baldé def li nga xamante ne mooy déclaration ne moom jox na feu vert ki nga xamante ne mooy Boy Niang moom bu bëree ak Modou Lo daa war a bëree ak moom parce que moom dafa si blessure la nekkoon tey jii bu nga déggee Ama def déclaration bu rafet boobu noonu waaw boobu moment nan nga ko dundee. waaw dama xam ne dafa def lu ko war rek moom xol bee rafet. yàlla su ko fayee xolam boobu du jàq dara. wallaahi te moom suñu waay la suñu papa la suñu xarit la suñu morom la suñu lépp la limité wul boppam si ñun dañoo ubbil léppam waaw Ama moom suñu taxaw di wax ci moom duñ fi jóge waaw moom moo ñu tette moo ñu wan yoon bi moo ne ñëw leen jaar si yoon bu baax bi suñ ñemee dem bay bëree malgré ay sëtu fàllaa leen suñ demee dem bay bëre moom ci la bokk. seen diggante yéen ñaar. yii. parce que dañuy gis léeg-léeg ay vidéo ngeen di contact xam nga di tooyante. affaire yooyu kooku sama waay la. diggante jub jaar da ngay yaakaar ne ay seex lañ sax. te sama seex la sax. wallaahi aw ma fayam déggoo lu ma la suñ demee bay dégg Jacob Baldé nii grâce à Ama la malgré sama maam joué na sama vie lu bëri mais Ama tamit joué na sama vie lu bëri moom duñ def lu dul sant ko di ko gërëm di ko ñaanal rek yàlla lafal ko cat. ban làmb moo la gën a neex. Ama lamb bi yëpp soo gisee lamb bi ci kaw tribune bi la. lamb joo xamante ne tey jii da nga tiit yow nga ne mbër mi tey Ama bu ko daanee man dina ma bett daal. non pas dina ma bett ndax dama ko topp mbapat seetaan ko àdd ak boobu fépp mais benn lambam dong la bëri mu neex ma moom Malick Niang. boobu soo xoolee maa ngi ci kaw tribune bi def yaramu neen di sottee ko ay kadet. dëgg la waaw muy baaxu muy yuux. dëgg la ndax boobu xam daa. ñu ko xamul rek ñooy dutee mais boobu ñëpp dañ na moom Malick Niang da koy daal. amoon nga confiance. bu baax a baax a baax waaw moog Zos daal la doon bëri ma tiit. xam nga Zos boobu dafa xaw a xaar moog jour boobu dong laa mos a tiit ci combat am. moog Zos. loolu. parce que Zos dafa doyoon waar boo jamono jooju. kon Zos dafa dangereux daal. non jamono jooju dafa doyoon waar trop. dëgg la mën na laa piéger affaire yooyu. waaw jamono jooju da cee nekkoon de da cee nekkoon trop. ndax jàpp nga ni di nga dem ba bëre Zos benn jour bu ñëwee. Zos balaa maa bëri moom est-ce que du bàyyi. ah est-ce que du bàyyi balaa maa bëri moom. ñu ànd moom Ada Fass seen lamb taxaw na. waaw yàlla na sotteeg jàmm. waaw. lamb war na leen mën a boole wax dëgg. kan la boole yéen ñaar. kan. Zos. góob boo ko de. ah góob boo ko de. gëmoo ni mun nga bëre Zos. non non. wala nga da nga yaakaar Zos paa la. waaw yow Zos ay catégorie googu Zos presque sa papa ko teete. Zos. waaw ñu gën ñëw yeete. waa Pikine lan lañ mën a xaar
si Jacob Baldé le retour de Jacob Baldé ci biir arène nationale. waaw ñu ñaanal ma rek ma am combat ba pare après si laay doog a waxee sama retour sama sibee dina xam kii retour am lan la. Cheikh nee na bu nga ko joxee ñaa bu ndaw 2500 sax mu bëreeg moom ak kan. donc mbëri bëri nañ fi. ndax di nga bëreeg Tapha Mbeur. bañ a bëreeg moom ay Anaconda ñoom ñëpp gars yi ñu doon. Anaconda am na combat. dégg naa ñu. waaw Anaconda ñu ne sa combat ak moom. si yow la doon yàqoo quoi. non même pas. ci yow la doon tàngee. man dem nañ ba may bëgg a jox jeex jàmm. ma bëgg a jël jeex jàmm naa daw ay Anaconda ak yu kenn xam man naa jël sama saak di wër ci àll bi naan maa ngi daw mbër man nee naa la du ma wax du ma waxaale sama combat. sama combat xaw ma sax prix buñ may fay ak luñ ma fayul. sama yoon new ci man xam nga lan laa ci am nga combat yaag diw demal entraînement point final loolu dong laa ci am du des lépp sama papa koy lijjanti ak sama ménagère Pape Diagne maa ngi koy nuyu de passage bu baax a baax. ah. Kaw Gourdin. waaw Jacob Baldé Kaw Gourdin. waaw. loolu tamit làmb ju neex la. am nga foofu moom du ma sori Kaw su bëggee bëreeg man rek man bëgg naa bëreeg moom. waaw. tey jii bu ñu la indiloon avance am nga jël ko. waaw su nekkee moom d'accord na bëreeg man. waaw xam nga fii moom. taxaw di laaj nit yomb na. dëgg la mais après pour bëreeg moom mooy wax ji. dëgg la waaw. tey Lutte Motivation ñëw seet seen mbër muy Jacob Baldé lan nga ñu mën a wax ci Jacob Baldé. waaw Jacob comme noo gars yi xamee rek waaw mbër la waaw mbër la borom baax la quoi ñu dëgg du koñ bi quoi te lépp jàmbar la ñu woon quoi moo tax ñu dañuy sawar a wax ci mbiram quoi te champion la te gars yi dañ ko war a jël quoi dafa war a war moom combat. mais lan ngeen ñuy xaar ci moom. waaw Jacob sañ ñu combat lañ bëgg na gars yi jël ñu bëre quoi mais ndaxaar suñu biir comme ça ay mbër yoo xam ne ay mbër lañ fii gars yi ba jël avance loolu yoon comme ça ay mel ne Gamou Gueye ay ñaamu ndaw combat la combat daa ko lu mel ne ay kulifay 3 défaites la tegle waaw kulifay 2 3 défaites la mënuñoo bañ quoi ci làmb rawuñu làmb quoi te daa am tur rek waaw rawuñu làmb quoi bu dee yoonu làmb dëgg ñoo ko law sax ñun ay victoire ñun dañoo tegle 8 victoire lañ tegle te kulifay ñaata défaite la tegle champion la quoi ñu ko xeexul dara champion la quoi waaw ñun mbër bee gën a doon champion. sama frère bi di wax bon voyage. atiwa ñu jaay maa ngi lay siyaar. ku baax maa lay sant alhamdulilah. ba am nga jàmm. bu baax a baax. mais yow looy tàngal. waaw dinaa tàngal kii kat gars yi dañ koy daw ba léegi xam nga jeune moom boo toolee sa diggu doole tool sa diggu ndaw. waaw gars yi bala ñu lay gën a ñeme dëgg. il faut gars yi taxaw wala mbooloo boo xam ne xam nga mooy loolu pour ñu mën gars yi mën laa ñemee jël. mais buñ deful loolu rek xam nga gars yi duñ ko ñeme quoi il faut ñun ñu fibu gars yi mën a ñëw parce que gars yi dóor yi la ragal te xam nga affaire de góor dóor si la bokk. saa yu mbër la mën na dóor. mais ñan ñooy potentiel adversaire Jacob Baldé. waaye comme li ma rek. waaw comme Gamou Gueye. non xaaral moom mu wax. waaw bëri na booy xam nga ñi sax samay rak lañ man ñoo ma gën a xam affaire lamb yi man moom maay supporter nëmba mais ay Tapha Mbeur lañ wax. waaye doo ñu bàyyi ay Tapha Mbeur ñun fi ñu toll ci lamb ay Tapha Mbeur waaye bàyyi ñu waaye lan mooy ay Tapha Mbeur saa ñun ay Mor Kanka lañ bëgg yaa ngi dégg. Mor Kanka am na combat. waaw mais bu daane dañ koy daan ñu ñëw ñu jox ñu ko ñu daan ko. Gamou Gueye. wala Gamou Gueye Kulifay de waaye bàyyi ma ak ñooñu waaye ñun xam nga ku dem ba bëre ndigal saa yi daan jobaas mais wuy ma ndax duñ la jox ki nga xamante ni tamit. waaw mooy kii ni nga ko wax rek ñaabu ndaw. yow sax li nga commencé di wax ni dafa dang ñemewoo li ngay wax ni yow li ngay commencé wax ni sax ñemewoo bàyyi jóg ay ñaa xam nga yow da ngay boole instant bi xam nga lu baax banlieue ak banlieue ngay boole Jacob dafa toll stade boo xam ne si banlieue bi la nekk yaa ngi dégg ay ñaabu ndaw da nga koy jox ay mbëri ndaw yi Jacob mbëru mag la quoi soo demee bay wax it te daa bokk foo xam ne xam nga dañ leen a xàmmee ci lamb laññe leen ci lamb kon bul nekk fii naan ay ñaabu ndaw fukki moroomam xalaatuñ jël Jacob ci àddina nga dama ay ñaabu ndaw kañ la commencé bëre ñaabu suñu rakk la mooy def ay preuve am ci lamb bu defee ay preuve am déggoo ma mën a baal bañ a yawa te njëkk a sóor taxul njëkk a pare Jacob bëgg njëkk ci lamb fop mais moo ko mi ngi dem ay di dóor di daan di ñëw mais bokkuñu mbalka mi ñu naanee. jërëjëf maa ngi lay siyaar. waaw grand bi naka mu. def jàmm. am jàmm bëgg naa leen de. baa ñu faa ñu tur bi. Gilbert Richard Sagna. kontaan naa si yéen de. dëgg la seen déplacement quoi. parce que ñun booy moom sonn nañ trop si Jacob quoi. moom Jacob moom borom baax la quoi. ñu lamb bi nga commencé suivre nekkul Jacob moo tax ñu ko doon suivre. mais dafa ñëw tigil ñu boppam yaatu. ànd ak ñun quoi di kaf ak ree. comprendre nga parce que kon Papa Boy Djiné laa commencé saan après ñu see mbéy ndigal daal ñu te ñun defet bu daf ñu métti trop. te man ci jour boobu war naa ko Jacob suñu combat moom ñu ñoo ko saaxee quoi mais ñu ndigal wala ñu daan comprendre nga
parce que depuis loolu jusqu'à présent Jacob mënu fexe ba am combat c'est là boo booy ne kañ def vidéo ñu envoyé ko wàllu motivation comprendre nga pour gars yi mee ko doole pour mën a bëree quoi mu ngi ni Makan booy bi moo koy livré chaque jour presque booy mooy livré Makan te Makan si carton ya dinañ ko wax mu jàppale ñu Jacob am combat quoi te lamb ji naa lu ma seetlu koo xam ne day dóore rek gars yi duñ ko ñeme dañu tax Jacob ñu bëre Jacob nag dafa bëgg dóore waaw dafa bëgg dóore waaw Jacob moom daa bëgg dóore moom la ma dëgg la mais xam nga yow lutte avec frappe te Jacob moom ku ko xam day dóor te day bëre comprendre nga te Jacob day dóore ñun bañ joxe ay talfa ay kaw gourdin ko ñu jox ñu bëre ak moom instant bañ ñu kenn kii Jacob gars yi ñu ngi koy proposé ay adversaire ay Niang bu Ndaw ay Colifay 2 ay kaw gourdin waaw ñun instant Colifay mënuñu bañ Colifay instant tegle 3 défaites xam nga défaite mënuñu bañ te Jacob dafa enchaîné 8 victoires balaa même défaite kon ndigal gars yi mënuñu ko bañ ay Niang bu Ndaw dañu ñëw ñu bëre te dama seetlu ci lamb bi koo xam ne day dóoree gars yi du ko ñemee dañ bàyyi ay Tapha Mbeur bu fekkee ñu wax dëgg la ñeme na wa lu ngi xam ci suñu avant ñu bëre ak moom Tapha Mbeur bu ñëw ñu bëre dinañ ko wane ñoo ko dàq xeex ñoo ko doole te dañu ko dóor yi metti Tapha Mbeur mel waaw te di ko jël lu metti ñun ragaluñu la te ñun duñ comédie ñun waxantuñu Jacob la jàppe dina def lu metti bu ñëwee dañuy bëre ak moom Talfa bu ñëwee dañuy bëre ak moom Niang bu Ndaw bu ñëwee dañuy bëre ak Colifay nag moom mënu ñoo bañ ku tegle 4 défaites bu ñëwee dañuy bëre ak yow lu muy bañ si ñun moom xam nañ sa ko bu baax ñoom ñaar xamante nañ li ngay wax ni xam na ko bu baax yaakaar nañ te sa arène nationale kon nañ jël ñu bëre ak moom lu ay Gamou Gueye ñoom ñëpp nañu jël ñu bëre ak moom Talfa gamer bi bu nekkee gamer la dëgg-dëgg nañ ñëw même Niang Ballo bu ñëwee dañuy bëre ak moom parce que lamb la moom lii la moom mbër la loolu mooy métier am te amul beneen métier muy dem bëre kon dañ ko tëgal ko maamu bëre lutte avec frappe la ñuy wax amul mbër bi day dóore rek dañ koy daw mais te Jacob tam dafa nekk ni ko xam te ne ñun ñëpp si koñ bi lañ dëkk quoi mais dañ koy seet dafa wàcc ak ñun sa guddi ñun fii lay toog ñun balaa muy tëdd bu jigéen entraînement foo ñun kafa ñu réew ñu dem kon dafa nekk comme te ne nekku yaru ubbeeku wax ak ñoom mënoon na ñëw ne man championnat du ma rombee du ma dëkkul maris quoi mais dafa bu ñëwee non damay romb booy du mu leen nuyu wala genre affaire yooyu noonu billaa tijjeeku du wax ak ñun ñëpp mais dañ koy ñaan nag promoteur ngeen jàpp si mu am combat te mbëri ngeen bàyyi daw bi ñun loolu lañ amul lu leen di wax ayca mu ngi noonu am na solo ñu ngi leen di jaajëfal di leen kontaane la bëri la doole aye iyawo Jacob kay mu rey la Jacob Baldé la ñu wax Jacob Baldé la ñu wax ñu ngi leen di jaajëfal di leen kontaane bu baax a baax le grand champion moom lañ seeti woon muy Jacob Baldé mu nekk xale di def ay preuve am ci làmb waaw instant yi gars yi ñoo ngi réclamé li nga xamante ne mooy làmbam waaye xam naa du yàgg dara bu ko defee promoteur yi dox incha allah parce que ndaanaan la champion la waaye du nuyu ki nga xamante ne mooy xës moom mi nga xamante ne moo nekk ci cadrage bi di ko jaajëfal di ko kontaane bu baax a baax waaw looy wax gars yi nañu bàyyi nag mbër yi di naan ay diw sama xarit la ay du ma bëri ak diw du ma bëri ak diw loolu bëri na si làmb bi torop xam nga si combat yi si mag yi boo xoolee ba xool dafa bëri loolu torop ay diw sama xarit la du ma bëri ak diw gars nañ ñëw ñu bëri seen biir ñoom ñëpp Jacob moromam yi yëpp dañu war a bërante ak Jacob ñoom ñëpp ñoo bëri seen biir xam nga Jacob mbër la nag mbër bu mag la instant ñu ngi koy ñaanal mu am combat retouram nag du yomb nag maris ñëpp ñooy teew waaw incha allah. ayca am na solo looy tàggatoo ak mbokk internet Lutte Motivation. waaw di sant ñëpp di gërëm ñëpp rek waaw di ñaanal sama yaay gudd fan ak wér le waaw di ñaanal ñëpp tamit jàpp di gërëm waa Maris di gërëm waa Pikine bu baax a baax di nuyu sama papa yeeg sama bàjjen yi waa Pikine Pa Mbacke tamit ñu ngi koy nuyu bu baax a baax di ko gërëm di leen gërëm yéen tamit si déplacement bi di leen masaw si weeru koor bi di leen baalu ak bu baax a baax di nuyu sama soxna bu baax a baax di ko ñaanal jàmm fa mu nekk waaw ak famille lépp. ayca sëñ bi ñoo lay ziar.